بسم الله الرحمن الرحيم ci turu yàlla yërëmaakoon bi jaglewaakoon bi. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ndax gis nga ni sa boroom def ak boroom ñey wa. ألم يجعل كيدهم في تضليل ndax deful seeni pexe ma yàqu. وأرسل عليهم طيرا أبابيل mu yónnee leen ay picc yu nekk ay naax ترميهم بحجارة من سجيل yu leen sànni ay xeer yu jóge Sijjiil فجعلهم كعصف مأكول ñu réetale leen ba ñu mel ni dànk bu ñu yey.